ko tàmbalee saa su nekk ci seen rubrique fast.info fan yëpp yéen a gis ñuy def ay série d'émissions lu jëm ci tête de liste yi nga xam ne que dañoo nekk au niveau département wu Mbacké tey nag dañoo seet si ku nga xam ne que ni yàgg ngeen ñu koo laaj muy Khadim Tall PDS bokk ci la coalition wàllu Sénégal bi nga xam ne que ni APR ak PDS ak seen yeneen alliés yi ñoo ko taxawal fii ci département wu Mbacké kon Khadim ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk Mourides Info yi lay seetaan. waaw jërëjëf sëñ Mbacké ñu ngi lay nuyu di nuyu sa techniciens yi nga xam ne yëpp ñoo ànd ak yow ci émission bi. di nuyu internautes yi nga xam ne yëpp dañuy bàyyi xel di ñu topp ci mourides.info di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi yeewoo ci Sénégal rawatina ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo fii ci département de Mbacké di ubbee suñu nuyoo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi te wéral ko di ci teg le xalifa général des Baye Fall di ko nuyu di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ay cheikh yoo xam ne doon nañ jàppale Cheikhul Khadim ci liggéey bi kon ñu ngi nuyu bépp jullit bépp taalibe képp koo xam ne daal yaa ngi nekk fii ci département bi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu sëñ Khadim am na ñu lay déggandeem di la gis ci réseaux sociaux yi wala ñu lay gis ci presse bi bëgg na xam kan mooy sëñ Khadim ana looy teg ci seen loxo. waaw sëñ Khadim moom comme niñ ko yàgg gisee wala niñ ko yàgg déggee ni nga ko waxee ndax ñu bari jàpp nañu ne yàgg nañu ak ñoom fii nga xam ne mooy ci département bi. rawatina fii nga xam ne fii la ñu dëkk di Touba nekk ndaw loo xam ne mën nañu wax ne fii la ñu juddoo fii Touba fii la ñu yaroo fii la ñu màggee fii la ñu jàngee fii la ñu defee suñu lépp jàpp nañ ne dëkk la boo xam ne mësuñu ko génn dem fenn kon ci niñ ko déggee daal ci tur wi di sëñ Khadim nekk taalibe nekk doomu Touba dëkk juddoo fi nga xam ne mooy Daaru Xuddoos mais yàlla def nag ñu yaroo fi nga xam ne mooy garage yu daaru rawatina ci quartier bu ñuy wax Madiana 3. kooku mooy Serigne Khadim li gën a gàtt daal ci xam nit ki mooy Khadim la taalibe la nekk fii ci Touba juddoo fi yaroo fi defe fi lépp. jërëjëf ñi la jege xam la dañuy wax ne que ne vous êtes un agent de la santé boo xam ne ci milieu santé ngay yëngatu ana lan moo la wommat ba tàbbal la ci géewu politique. waaw géewu politique bi nag moom li ñu ci tàbbal mën nañu wax ne bëgg gu ñu bëgg le président Abdoulaye Wade ndax ñun comme ni nga ko waxee yàlla def na bi ñu juddoo fekkuñu suñuy parents di def politique. mais yàlla moo ñu xiirtal nàmpatal ñu gindi ñu gis président Abdoulaye Wade jamono boobu gën nañu nekk xale. mais mën nañu wax depuis 2000 ba 2001 2002 ci lañ commencé nag di ko topp. nga xam ne heure bu ñëwee président Abdoulaye Wade dana ñëw Touba. daan nañ bokk ci ndaw ñi nga xam ne daf ñu daan jaral dagg suñuy jàng dagg suñuy cours dem teeru ji ko topp ko daan nañ ko toppee foofu ci ancien garage Dakar bi diggante foofu ñuy wax xayra ba ci jumaa ji. daan nañ fexe ba diggante boobu ndax bu masaana ñëw ba toll foofu ñuy wax kër sëñ Baara Doli ñu ngi koy nuyu. daana taxaw foofu saafonte ak sëñ Baara nuyu ko door a jàll. ñu nit daan nañ fexe ba ci diggante boobu lu mu xat-xat ak lu mu gàtt-gàtt dinañ fexe ba jox ko loxo nuyu ko. yàlla xirtal ñu ci nag ñu di ko topp ba nga xam ne ñu mujj dem di assister réunion yeeg yëpp nekk ci ba nga xam ne yàlla def na mu jeexal premier mandat mais booba xale lañ mu jeexal deuxième mandat ñu continuer nekk ak moom di liggéey ànd ak responsable mën nañu wax responsable yi ci Touba yëpp koo ci laaj dana la Khadim Tall liggéey na ak man ndax man jafe woon na nit xam kat mooy sama responsable ci politique. noonu ma doon doxee ba nëgë ni noonu laay doxee man bu ñu nee PDS rek gisatuma ci dara damay jàpp ni jëmmi président Abdoulaye Wade ji laay gis. jëmmi président Abdoulaye Wade laay topp. noonu lañ ko toppee di ko topp ba nga xam ne ñàkk nañu régime bi en 2012 bi régime bi daaneew xam nga pouvoir moom soo ko ñàkkee. ñu bari li ñuy daal di gis mooy dañuy daal di transhumé ji. ñenn ñi dem ñenn ñi bàyyi ñenn ñi dem defi seen yeneen activité ñun nag ñu continuer nekkoon ci UJTL bi di liggéey ak UJTL ñu dem ba benn moment 1 an la ñu def. ci la ñu jàpp suñu frère le président Karim. injustice bi jàpp ko tëj ko ci kaso bi mu def fi ñetti at ak ay juróom-benni weer. ci la nga gis ne mouvement de soutien yi commencé taxaw. ñu nit ñu am taxawaayu créer mouvement de soutien xool ñi nga xam ne man gis naa ay ndaw lañ ci Facebook bi rek laa daan dugg képp ku ma gis nga def affiche président Karim ma ajouté la nga demandé la ami soo ma jëlee ami ñu waxtaan ba ni ñu créer li nga xam ne moom la ñuy wax union des karimistes du département de Mbacké commencé woon ko ci 4 mouvements de soutien ñu dem nañ ba àgg ci ay 17 mouvements de soutien gis nga ne am na ay activités animation politique yu bari yi ñu daan def ci département bi ci kuréel googu lañ ko daan jaare
ba tey ni yàlla defee ñu dem ba structuré li nga xam ne mooy parti bi fii ci département bi ñu bari dem ñun ñu taxaw gëm li ñu gëm continuer di liggéey ba bi structure bi amee yàlla def tey ñu dénk ma nekk le secrétaire général de la fédération PDS de Touba. yàlla def it ñu newoon di coordonner communes yi nga xam ne ñu ngi ci département yi gis nga parrainage bi yëpp parti bi jëloon ma defoon ma délégué régional. yooyu yëpp nag taxawaay la bu ñu taxawoon rek liggéey ci parti bi gis président Abdoulaye di gis le président Karim loolu daal mooy li ñu wommat mooy li ñu gindi wan ñu yooni ba fi ñu accès tey investiture am ñu investir ñu def ñu ci nga xam ne mooy liste département bi muy l'intercoalition takku wàllu bi nga xam ne mooy waa takku ak waa sàmm ca kàddu def benn liste yàlla def ñu bokk ci 5 yi nga xam ne ñun la ñu investir fii ci département foofu sax la ñuy taxawandi ndax foofu sax la ñuy taxawandi ndax gis nañ ne que ni li ñuy woowee coup de génie am na ci mbir intercoalition boobu ndax depuis 2012 ba ni régime Benno Bokk Yaakaar daanoo yéen ngi ne woon en conflit jàkkaarloog ñoom ci diggante dossier Karim Wade ak yeneen dossier kon tey bu leen gisaatee ngeen ànd ci benn coalition jëm ci ay élections législatives yoo xam ne xam nañ enjeu yi ana lan moo doon secret bi. waaw secret bi moom lu simple la xam nga politique moom politique gu Sénégal boo gisee ni muy doxee. da ngay gis ñii dañuy ànd tey bu subaa ñee ànd loolu nekkul loo xam ne lu bees la te ki ñu àndal ci politique di ko roy muy le président Abdoulaye Wade. ñëpp gis nañ ne bi mu fiy nekk sax gis ngeen histoire mook le président Senghor. seen diggante ni mu daan bel mais teewul bu réew mi soxlaa bu réew mi taxawee président Abdoulaye Wade daf daan ñëw dugg ci gouvernement bi liggéey su laaj jotee mu génn dem laaj mais lépp ci démocratie la ko tegoon gis ngeen digganteem ak le président Abdou Diouf. gis ngeen digganteem ak le président Macky yooyu ñëpp tey yàlla def na élection présidentielle yàggul. élection yi passé bi ñu gisee Sénégalais yi soxla réew mi soxla dañoo dem ànd ak coalition Diomaye président bi ànd ak moom ci élection présidentielle bi yàlla def élection présidentielle bi jàll ñu dissoudre li nga xam ne mooy assemblée nationale. bi ñu ko dissoudre comme ñi ñu àndaloon ñoom ñoo taxaw ne ñoom. ànduñu ak kenn ci élection législative bi képp koo xam ne da nga bëgg a dem ci élection législative bi da ngay ñëw ci bannière Pastef dugg biir Pastef après ñu defar liste xam nga boo xamee PDS ak historique gu PDS ba mu taxawee ba nëga ni ak tolluwaayu PDS xam nga ni dugg ci benn parti comme ñoom la ñu àndaloon ñoom nag jël nañ seen yoon que ne dañuy dem kon jàpp nañ ne indiwaat nañ ñu ci opposition bi léegi nag bu ñu indee ci opposition bi képp ku nekk ci opposition bi ñun opposant lañ dañuy ànd ak yow loolu rek mooy li war a ñun réew mi heure bu soxlaa ñu taxaw mais lu ñu taxaw nag mën nañ ko argument mën nañ wane de xam ne bu ñu ko waxee Sénégal yëpp danañ teg seen bët comme ci opposition la ñu nekk képp ku nekk ci opposition bi moom dañuy ànd ak yow ñu dëgmal ay élection le 17 novembre ci goxu Mbacké li si xaw a bëri lool ana loo ñu mën a wax ci coalition bi fi mu toll ci actuellement ni ci préparation bi waaw coalition moom ñu ngi sant yàlla bu baax ndax préparation yi li ci am solo mooy bi investiture yi jotee investir nañu ay député ay nit ñu war a taxaw pour campagne dem ci askan wi dem ci commune yëpp waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor seen kàddu ñoo yor seen i carte pour war a tànn ñi nga xam ne ñoo leen di représenté ji fële ci assemblée nationale loolu nag li ñu ci war ñun ba ñu tàmbalee mën nañu wax ci pré campagne ba nëga ni ñu ngi ci terrain bi ñu ngi wàcc dem ci askan wi di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg ci li nga xam ne mooy suñu mébét ci li nga xam ne mooy suñu yéene que buñ ñu voteelee le 17 ci liste bi nga xam ne mooy takku wàllu nekkaat intercoalition di takku wàllu ak sàmm sa kàddu su ko defee buñ ñu joxee mandat ñu am ay taxawaay yoo xam ne fas nañ ko yéene namm nañ ko yéene taxawee fële ci assemblée nationale ba ñi nga xam ne ñëpp voteeloon nañu du ñu réccu li nga xam ne joxoon nañu seen kàddu ak seen mandat. ñu gis ne que ni ci biir wàccaayu élection yi ci intercoalition bi ngeen séq ak yeneen coalition yi am na ci ay leaders yoo xam ne que ni dafa mel ne que ni yoon mu ngi leen doon topp wala am na ay série d'arrestation yu am ci seen biir. loolu noonu est-ce que nekkul benn empêchement pour que ngeen mën a dérouler seen campagne. waaw xam nga dafa am loo xam ne comme temps am na. man li ma jàppoon mooy li gënoon. mën nañu bàyyi ba ñu dem élection législative yi ba pare parce que dara jarul yàkkamti am na loo xam ne boo ko defee sax sénégalais yi mën nañ am naneen nuñ ko gisee jàpp ne ay règlement de compte ak yooyu xam nga amul solo ñun ñëpp ay sénégalais lañ comme élection anticipée la
mën nañu wax fii ak 2 mois danañ romb loolu nga xam ne moom la ñuy wax ay élections législatives bu ko defee ñu am assemblée nationale bu bees képp koo xam ne dénkoon nañ la alalu askan wi lépp lu ci war a leer nañu ko leeral ba mu leer nañ képp koo xam ne defoo dara yoon bàyyi la nga dem doxi sa yitte képp koo xam ne def nga sénégalais yi gis que ne def nga su boobaa la ca yoon santaane ak lañ ca war a teg ñu teg ko ci jàpp naa ne bu ñu defee loolu amul kenn koo xam ne di nga ci am lenn lu la naqari wala am beneen gis-gis boo koy gisee jàpp naa ne daal li gënoon mën nañ bàyyi ñëpp wàcc dem ci terrain bi dem campagne ndax yàgg am na ñu teewoon bi élection ay waxtaan am na ba ñu génnee leen ñoom ñëpp ñu dem tey ci ay élection yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yor nguur te di ko joxe yàlla jox leen nguur kon ñoom bu ñu xoolee ci loolu rek nañu bàyyi ñëpp ñu dem campagne ñu war a liggéey ñu liggéey suñu demee le 17 sénégalais yi dem voté suñu voté def seen tànnee bu ñu tànnee pare nag li nga xam ne moo ci topp ci ab liggéey ñu liggéey ci ku jàdd aw yoon ñu teg la ci aw yoon ci lu leer képp koo xam ne defoo dara ñu bàyyi la ñu continuer defar Sénégal. comme que gis nañ que ni ci yéen juróom yi nga xam ne ngeen yéen la coalition bi tab au niveau département bu Mbacké yéen ñëpp ay tànnif yu bees ngeen ana lan mooy seen programme bi nga xam ne mooy seen projet de société bi xam ne moom ngeen bëgg bu yàlla defee li ngeen bëgg ngeen am ko ngeen yóbbu ko assemblée nationale. waaw programme moom dañ ci am ay programme yu am solo yoo xam ne namm nañu buñ ñu joxee mandat bi incha allah fas nañu yéene am ay liggéey yu am solo yoo xam ne fas nañ ko yéene liggéey ak gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk. ndax umpule woone fii ci département bi nga xam ne mooy le département de Mbacké ci li ñu mujj a am ci ay chiffres ci recensement bi mujj a jàll fi mu toll mooy département bi ëpp aw askan woo xam ne dañu fi yeewoo xam nga loolu nag bu ñu ko waxee da ngay gis que ne am na benn commune muy commune nu Touba Mosquée lu ëpp ci département bi ci ñu fi yeewoo ay 75% mën nañ jàpp ne fii la ñu dëkk ci biir dëkk bi kon jaadu na Touba ñu xoolaat ni muy doxee ak taxawaay bi ndax loo xam ne bu ñu demaatee 10 ans ci kanam dëkk bi dana yegg foo xam ne bu ñu teelu te préparé wu mën nañ am jafe-jafe ci dëkk bi ni muy doxee kon jaadu na comme ville de Dakar ni mu mel nga xam ne am na ay communes d'arrondissement tey am na 19 communes d'arrondissement ci ville de Dakar mais Touba jaadu na fi mu toll lu mu gàtt-gàtt mu am 4 communes d'arrondissement yoo xam ne mën nañu jël fu mel ne Touba Mosquée Daaru Khoudoss ak village yi nga xam ne yooyu yëpp ñu def ko mu nekk benn commune d'arrondissement ñu ñëw fu mel ne Daaru Manaan Xayra Daaru Minam ñu def ko benn commune d'arrondissement fu mel ne Jannatul Maxwa Madiana Buxatul zone boobu yëpp ñu def ko ak yeneen ak yeneen lu mu xam ne lu mu gàtt-gàtt Touba war na mën a am kon bu ñu déggee bu baax am ngeen ay projet pour def ay commune d'arrondissement ci biir dëkk bi ci biir dëkk bi waaw lu mu gàtt-gàtt ñu fexe Touba daal mu am 4 communes d'arrondissement yoo xam ne buñ ko daggee def ko dagg-dagg yooyu dana gën a yombal askan wi seeni bëgg-bëgg seeni doxin ak lépp ci li nga xam ne foofu la dëkk bi toll fi mu toll ci aw dundin ak askan ak fi réew fi àdduna toll fi jamono toll Touba war na weesu léegi mu nekk benn commune rek boo xam ne jafe-jafe yi bari na fi lool tey am nañ beneen point boo xam ne bëgg nañ suñu demee ñu waxtaan ci lu mel ne éducation bi ñëpp xam nañ ne njàng mi ak assainissement ak enseignement bi am na jafe-jafe ci Touba ndax bu yàggul rek xalif bi def na porte-parole du xalif ñu ngi koy ziar génn na defoon ay jàngat wax li nga xam ne mooy école yi nga xam ne bëgg nañ ko ci dëkk bi ak école yi nga xam ne mënu fi am mais tey am nañ benn exemple comme école Mariama Ba xam nga école boobu ay jigéen ñoo fay jànge jaadu na Touba gi ñu xool ak ni ko sëñ bi bëggee ñu waxtaan ak xalif bi wut ay école yoo xam ne mën nañu école yoo xam ne ay xale ay jigéen rek ñoo fay jànge école yoo xam ne ay góor rek ñoo fay jànge ñu def fa élémentaire ak secondaire ñu jàngal leen teg leen ci war may dëkk bi ni ko sëñ bi bëggee bañ jàll élémentaire ak secondaire bu ko defee ñu génn fekk li njëkk ci doomu aadama muy formation bu baax def nañ ko ci ñoom kon jàpp naa ne éducation bi am nañ ci programme yoo xam ne suñ ca àggee bëgg nañ ci liggéey ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllu woowu ci commune rurale yi communes yi nga xam ne ñu ngi ci biti nañ ne ay dafa ne commune Ngay village bi ñuy wax Thienci 1 foofu ak bëgg nañ ñoom lu mel ne Pacharel nga xam ne ñoom habitants yi nekk foofu dana man di jot nañ ci information dem nañ nga xam ne ñoo yore ministre ak électrification rurale wàllum courant beeg yëpp ñu fexe ba commune boobu ak village yi boobu yëpp mu man fa am nañu aussi ay programme ci transport ak ministre bi yore wàllum infrastructure
ndax xam nga ne transport bu élèves yi nga xam ne ñu ngi jóge Touba di dem Mbàkke di jàngi gis nga jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ni xale yi di lange ci oto yi Mbàkke Touba yooyu yëpp jaadu na jot na fi mu toll ñu wax ak transporteurs yi wax ak ministre bi ku ñu fexe ba ni Dakar amee ay oto yu luxe oto yu méngoo ak jamono oto yooyu mën a ñëw fii ci dëkk bi ci Touba su ko defee di transporter élèves yi nit ñi nga xam ne dañuy xëy aussi di dox seen i bëgg-bëgg di dem ci marché yi ñëw ci di siyaar rek yëpp ñu fexe ba am ay oto yoo xam ne dina méngoo ak dëkk bi ndax dëkk bi moo yegg foofu ndax dëkk boo xam ne ci la bisu màggalu Touba nekk bis bi nga xam ne jàpp nañu ne amul benn bis bu toll noonu ci Afrique bis boobu nag bu fekkee da yàlla daf ko def mu nekk ci sa commune war nga am ay taxawaay war nga am ay xalaat yoo xam ne dana gën a yombal askan wi seen yëngu-yëngu ak seen bëgg-bëgg aussi fu mel ne Daaru Marnaan arrondissement foofu ci côté marché Xelkom foofu ci kàmb yi foofu aussi war nañ wax ak ministre bi nga xam ne moo yore assainissement pour kàmb yooyu ñu jëm ko raser su jaree sax ñu def bassin de rétention boo xam ne ndox mi gis nga mbënn mi ci nawet bi ni mu sonalee waa dëkk bi moo yegg foofu ndax borom yàlla daf ko nangul ak ñaanam yàlla daf ko nangul ab liggéeyam kon jaadu na màggug dëkk bi moo gaaw mais comme jamono yegg na foofu nag war nañu am taxawaay ñu nit pour war a mën a dem taxaw assemblée nationale wax ak jëwriñ yi ba jëwriñ bu ci nekk li la war ci domaine bu ñu jël ñu am taxawaay boobu foofu bëgg nañu bu ñu yàlla yóbboo assemblée nationale ñu waxtaan ak ministres yi nga xam ne aussi ñoo yore wàllu woowu fu mel ne achèvement marché Ngiraneen bi foofu xam nga marché boobu tey ak marché Ocass ni mu mel gis nga Touba xale yi doon jaayee ci corniche bi yëpp bi ñu leen fi jëlee marché boobu bu ñu ko defoon marché moderne jël xale yëpp yóbbu leen fa dana gën a baax ci ñoom te dana gën a baax ci dëkk bi te dafa nekk marché boo xam ne bëgg-bëggu Serigne Saliou la woon kon jot na ñu taxaw ci ba marché boobu ñu mën ko yeggale aussi gis nañu lu jëm ci wàllum charretier yi ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñoom it bëgg nañu ministre bi nga xam ne moo yore wàllum transport mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi muy mairie beeg yooyu que ñu xool naka lañ leen di gën a organiser ba nga xam ne ni ñuy dawee ci dëkk bi ak ni ñuy nekk ci dëkk bi dana gën a méngoo ak dëkk bi te ñoom kenn du ci gaañu ndax gis nañ ne ñoom dañuy fay patente ay 1500 par mois te màggalu Touba su ñëwee dañ leen di fayloowaat ay patente lu jëm ci ay 12000 ak yooyu mais jàpp nañ ne ñi képp kuy charretier am sa matricule di fay weer jàpp nañ ne su màggal ñëwee dañ la war a bàyyi nga continuer ni nga daan fayee par mois sareet yi nga xam ne dañ fi ñëw comme sareetu gan ñooñu nag mën nañ leen a daggal ñoom ñu dagg ay 12000 ak yooyu mais képp koo xam ne daal da nga yor sareet am matricule di chaque mois nga fay bëgg nañu bu ñu demee ñu waxtaan ak ministre boobu benn loi boo xam ne dana leen gën a organiser dana leen gën a jàppale ba seen liggéey ak seen taxawaay mën a gën a yemb gis nañ aussi ci problème marché yi li jëm ci wàllum secteur avicole bi xam nga jaadu na tey état bi ñu waxtaan ci ak ministère yi nga xam ne mooy formation professionnelle ak ministre de l'élevage pour ñu xool nu ñuy def naka la ñuy def ba defal ñi nga xam ne ñu ngi dëkk Touba ay formation ndax gis nga ne li jëm ci wàllum yar ginaar daf fi dox lool mais li ci manqué rek mooy ñu former leen waxtaan ak ñoom teg leen ci yoon ba nga xam ne bu ñu yaree seen i ginaar bu ñu paree mën ko jaay ci jaayin boo xam ne danañ ci kon daal bu ñu la bëggee duñ la déggee ci sa leeral li seen programme li ci gën a loolu mooy formation ak encadrement ci loo jëm ci ndaw ñi war a toll ci liggéey xam nga loolu dafa am solo ndax Touba amul ay usine amul dara mais ci wàllum yar ginaar gis nga ne ñu bari fi mu toll terrasse boo yéeg wala kër goo dugg gis nga ne am na fa mais tey bu ñu leen jàppalee ci formation mën nañ wut benn périmètre boo xam ne mën nañ fa développer industrie avicole boo xam ne danañ leen organiser former leen nga xam ne ñiy suqi ñiy jaay ginaar ak ñeneen ñiy def lépp ku ci nekk da nga ci gis sa bopp dëkk bi dana gën a gis bopp ndaw ñi gën cee gis jigéen ñi gën ci gis seen bopp aussi gis nañu suñu yaay yi tey démb rek bi ñu demee campagne ñun presque 3 heures ñu ngi taxaw ci tali bi mais tuuti lañ taxaw gis ay soxna yoo xam ne ñu ngi génn seeni kër di dox ci tali bi di dem nga xam ne ñooñu yaa ngi leen gis ca marché lañ jëm ak yooyu pour jéem a wuti lu ñu am pour indi ci kër gi ñooñu jot na aussi état ñu xool naka la ñuy def ba waxtaan ak ñoom ba ñu former leen xool DER ak yi nga xam ne yëpp dañ ko fi teg pour mu ñu di leen financer ñu mën a financer suñu yaay yi ak suñu soxna yi ba li nga xam ne bëgg nañ ko am nañ ko yéene aussi ñu mën ko def ni ñu ko bëggee
am na aussi beneen boo xam ne amaat nañ ci ba gis bu mel ne férié bi nga xam ne dañ ko def jouru màggalu Touba. boobu it war nañ ci waxtaan ak ministre bi ko jouru màggal gi moom borom def na ko férié ba pare. wàllum criminaliser homosexuel. boobu gis nañ ay député yoo xam ne nee nañ defoon nañ proposition de loi yooyu biir assemblée nationale mais ñun namm nañu bu ñu ñëwee daal ak kuréel yi nga xam ne yëpp ñoo ngi ci doon xeex suñu première année muy 2025 bi incha allah ñu xool ñi nga xam ne déposé woon nañ loolu lan moo ko gàllankoor. jërëjëf pour njëkkante ak waxtu yi suñu technicien bi ñuy signaler ci li ñu cërale woon bareetul waaye pour ñu dugg ci fond waxtaan wi gis nañ ci 41 listes yi nga xam ne que ni ñoo sëmp seen dënd ci élection yi ñu dëgmal le 17 novembre am na ci juróom benn yoo xam ne que ni seen i tête de liste nationale ci département bu Mbacké la jógee rawatina commune bu Touba est-ce que loolu du ab tegtal buñ leen di jox yéen responsable politique yi pour ci nu ngeen war a amee taxawaay ngir que Touba depuis 1960 ni muy contribuer ci élection mu mën ko defal doomi boppam. waaw xam nga loolu dafay lu am solo gis nga Touba ni ma ko waxee sànq rek ci côté population beeg yëpp maanaam képp ku fi nekk di def politique maanaam ñi fi nekk wan nañ la aw yoon am na beneen gis-gis boo xam ne ñi ngi ñu koy xool léegi nag ñun ñoo des ndax politique tey soo ko xasee tudd rek ku ci nekk dafa am bët bu mu lay xoole bët boobu mu lay xoole nag ñu bari ci ñun politiciens yi ñun ñoo ko def mais politique nekkul lu araam nekkul lu bon mais lu baax la parce que loo gis ci àdduna mën nañu wax dañ politique moo koy defar l'islam gi sax am na politique sa kër ni nga ko yore ci politique nga ko yore pexe ba kër gi nekk ci jàmm kër gi nekk ci salaam kon jàpp naa ne ñun ñi fi nekk di def politique war nañu xoolaat naka la ñuy defee politique bi ba mu gën a méngoo ak dëkk bi gën a méngoo ak jamono nga xam ne li nekk ci suñu kanam ay taxawaay yu ñu war a am ndax Touba benn département wala benn région waratul su élection ñëwee ñuy topp ci benn région wala benn département mais gis nga lu ci bari tey da ngay xool liste yi boo xoolee liste nationale yëpp da ngay xool ñi dëkk ci département yi wala ñi dëkk ci commune bi duñ fa sax duñ fa nekk te loolu li ko waral mooy ñun ni ñu war a taxawee ñun ni ñu war a defee politique lu ci bari defee wuñ ko noonu politique kon li am solo daal mooy ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci yàlla xiirtal nañu ci ñuy def politique ñu gën a bàyyiwaat xel askan wi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekk askan wi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñu gën a defaraat suñu taxawaay gën a defaraat suñu doxin gën a defaraat suñu communication lu jëm ci wàllum politique. ñu gis bi lanta campagne di commencé président de la république génn wax ci lu jëm ci campagne bi ngir mu nekk campagne bu dal ñu def ko ci jàmm mais gis nañ ci fan yi ay violence yu nekk ni campagne bi. waaw violence moom baaxul ak ci képp ku ko mën di def muy ci pouvoir muy ci opposition baaxul te jàpp naa ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ gisuma lenn lu fi jar di taal wala di toj wala di agresser wala di attaquer nit ñi. kon dañuy bàyyiloowaat xel ñi nga xam ne ñi ngi jëngu ci wàllum politique nañu gën a dem ci ak dal nañu gën a joxaat cër dëkk bi gën a joxaat cër sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy voteel wala ñoom ñoo ñuy yabal ñu nekk président de la République wala ñu nekk ministre wala ñu nekk député wala lu mu mën di doon parce que ñun booy xool ci population bi 5% sax mëtuñu ko ci ñun ñuy def politique. kon jàpp naa ne loolu rek tegtal la boo xam ne te sénégalais yeewu nañ yeewu goo xam ne lu réew mi yëngu lu réew mi métti lu coow li bari ñoom am nañ seenu matu danañ def li ñu war a def bu jour élection jotee ñu xëy dem ci élection yi voté tànn la ñu bëgg a tànn kon jàpp naa ne comme nag sénégalais wax nañu ko ay yoon li ci suñ ginnaaw kon ñun ñuy defar politique daal maa ngi lancé waat appel que ñi nekk ci pouvoir ak ñi nekk ci opposition bi yëpp ñu gën a moytandiku violence bi nga xam ne dañ koy gis ci campagne électorale yi def ko ci jàmm def ko ci salaam. jërëjëf ñu egsi nañ ci fii waxtaan wi ndar keppe ñu bàyyi la nga def tàggoo bu dul tàggoo ak mbokki Mourides Info yi lay seetaan. waaw tàggoo bi moom mooy sant leen gërëm leen sant bu baax nag ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi surtout l'intercoalition bi nga xam ne mooy takk wàllu Sénégal di nuyu ñi nga xam ne ñoom la yàlla def ma seq ak ñoom liste bi ku mel ne honorable sëñ Moustapha Mbacké honorable soxna Khady Fall honorable soxna Nancy Niane honorable sëñ Abdou Fatah Mbacké ak ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi ci liste bi di tàllal loxo nag ndawi département de Mbacké di tàllal loxo suñu sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci département bi jigéen ñi ñëpp bàyyiwuñu kenn fas nañu yéene daal incha allah le 17 bu ngeen ñu joxee mandat dinañu dem assemblée nationale fas yéene taxaw défendre le département fas yéene taxaw li nga xam ne yëpp yéen a ngi koy xaar ci député li nga xam ne yéen a ngi koy xaar ci suñu 5 ans yi suñu kanam ñu fas yéene am taxawaay bu mat sëkk ba nga xam ne du ngeen réccu li ngeen ñu doon boteele incha allah kon ñu ngi woo ñëpp que le 17 ñu xëy ci jàmm ak salaam dem ci vote yi
ñaan yàlla suñu borom mi yor ndam te di ko joxe yàlla na ñu yàlla defal ndam le 17 incha allah. jërëjëf mbokk yi ñu di leen fàttali rek ne ñu ngi seqoon émission tey Khadim Tall bi nga xam ne mi ngi bokk ci la coalition Takku Wallu Sénégal bi nga xam ne moo nekk département bu Mbacké ñu leen jox dig daje ci beneen invité jërë ngeen jëf.